أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله su ko defee rek seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji Al Khalifa TV ñu bëgg a ñëw rek taxaw seetlu si convocation Ahmed Ndoye lii tax ñu convoqué ko ak la nga xamante ne moom la nga rek jur incha allah su ko defee rek parce que dañuy dellu ginnaaw tuuti rek si li jotoon xew diggante Saa Wolof ak ki nga xamante ne mooy Ngoné Saliou Ngoné Saliou taxaw na fi wax ay kàddu yu ñaaw jëmale ko si ki nga xamante ne mooy président Macky Sall jëmale ko tamit si ki nga xamante ne mooy xalpulaar yi tukulóor yi mu wax joo xamante ne képp ku ko dégg rek ñaawlu la wax ji métti na la bu nekkee sa yoon nekkoo sax xeet bu nekkee nekkoo xalpulaar sax wax dina la métti ngir offense bi mu offensé ñi nga xamante ne ñëpp xamee na leen baax xamee na leen ngor mu taxaw wax ci kàddu yi ñaaw waaye nag ba gars yi commencé di wax ji ku commencé bëri c'est le procureur o waaye nag gis nañ fu mu mujjee dem na génnaat na ba léegi kenn owaatu ko kenn tëju ko mu jaaxal ñu bëri nag ñu tegaat si tamit ki nga xamante ne mooy Saa Wolof am kàddu yu mu yëkkati jëmale ko si ki nga xamante ne mooy Serigne Pape Makhtar Kébé wax ka ay kàddu yi nga xamante ne kàddu yu réew kàddu yu ñàkk a teggin kàddu yu ñaaw yoo xamante ne góor dëgg soo ko dégloo sax seeram daw wax ñu foofu te mu jëm tamit dem si ki nga xamante ne mooy suñu wasila muy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu wax si tamit kàddu yoo xamante ne tamit kàddu yu ñaaw la ba ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi si tarixa tijaan wala nekkoo si tarixa tijaan si yaa ngi métti la nga xamante ne mooy kàddu yi nga xamante ne moom la Saa Wolof wax ba am ñoo xamante ne collectif yaakaar naa jeune tijaan wala collectif ñi nga xamante ne si wàllu xadra bi la nekk ñoom ñu dem porté ko plainte moom ki nga xamante ne mooy Saa Wolof waaye bi nga ko porté plainte ñu convoqué ko nekkawaat mu ñëwaat waaye mu dem mooy ni ba léegi mu jëwul fen jàppaguñ ko jàppuñu Ngoné Saliou ñu dem ba si jëmmi jamono ba yaakaar naa semaine passée kii nga xamante ne mooy Ahmed Ndoye am kàddu yu mu yëkkati jëmale ko si ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko kàddu yooyu tamit mu doon kàddu yoo xamante ne waru ko wax parce que kilifa la njaboot la waru ko jël kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu yooyu tekk si ka nga xamante ne mooy Ousmane Sonko waaye nag ñu convoqué nag léegi nag ñu bëri ñoo ngi toog di xool ak fan lay wàññi di mujjee ba tëm ñu bëri ñoo ngi toog di xaar Ahmed Ndoye ndax da ngay téye garde à vue wala ndax da nga koy bàyyi mu dem suñ ko téye nag yaakaar naa ne coow yu bëri dina jóg nag ngir am na ñoo xamante ne yëkkati nañ ay kàddu wax ko si communauté Haalpulaar wax ko ki xamante ne mooy ancien président ak koo xamante ne yëkkati nañ ay kàddu wax ko si ki xamante ne mooy Serigne Pape Makhtar Kébé wax ko si ginnaaw de mooy Seydi Hadji Malick ñu bëri am benn ñaaw ñottu boo xamante ne ñoom yaakaar na ni diw ñoom ñaar ñooñu xaw nañ jege li nga xamante ne mooy Pastef moo tax ñu xaw a yolomal seen mbir waaye ki nga xamante ne mooy Ahmed Ndoye gis nañ que moom kàddu yi muy génne chaque instant di dénoncer la nga xamante ne mooy li xew bés bu ko téye nag ngir ñu ne dafa offensé ki nga xamante ne mooy premier ministre su boobaa kàddu yi nag dina xaw a demee neneen parce que ñu bëri dinañ génn contesté si li nga xamante ne moo jot a xew parce que ñu bëri du mënuñu nangu loolu mënuñu nangu ki na bu doon président de la république sax article 80 yaakaar naa moo koy dal waaye ki nga xamante ne mooy premier ministre su mu juumul moo tax la plupart su leen jàppee yóbbu leen rek su demee si su leen attee leen ñu bàyyi parce que moom amul loo xamante ne mën na ko protéger ba képp ko wax si cadre bi si ko kawam rek da lay jàpp tëj la kaso waaye nag ñu bañ a def juumte si ki nga xamante ne mooy Ahmed Ndoye daal di koy tëj sa am nañu yëkkati woon kàddu à l'avance sa tëjuñu leen si boobaa rek justice moom li gars yi doon li ñoom Ousmane Sonko doon wax justice dafa war a yemale ñëpp képp koo xam ne dafa tooñ ñu ne ko yaa tooñ képp koo xam ne tooñoo ñu bàyyi ko mu dem kon nag loolu laa amoon loo xamante ne dama ko bëggoon yëkkati rek
di jëmale ko si convocation bi di convoqué ki nga xamante mooy Ahmed Ndoye su ko defee rek di jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum